faral ba mu baax ba mu mel ni yàlla bëgg bëkk néeg bi ni ko waaye yow juróom-ñetti at a ngi fi maa ngi takk der laxasu topp ci sa gannaaw di daw ngir nga jox ma dara joxoo ma tus waaye ji ñëw tey rek nga ni li nga yoon yëpp jox nga ko man nag Abdoulaye Hindi ni ko su ma ko doon jox sama doom laa koy jox waaye ñi ma ko joxoon Cheikh lañ ma ko jox la moom lañ ma ni woon bu ñëwee rek moo ko moom jox ko yëfam jox naa ko soo ci bëggee dama topp Cheikh Dell def ajam ba mu mat mu wàññeekuwaat nag jaari Égypte toog fa tuuti nag Mouhamadul Kurdi nag daal di commencé nag di gis xaritam yi di leen wax ni am naa gan goo xam ne lëf la de gan nga day waay ku ko gis xam ni bokkul ak gaañi de waaye ñii ñëw di dugg di seet Cheikh mu toog fa nag diir ndeysaan waaw jàngale fa tuuti joxe fa ay xam-xam ba ñu xam ne kii kat waay bokkul ak ñi ñu daan gis mu daal leen tàggu nag dellu al maghrib al arabi ba mu dellu bu Wujda nag foofu la ko yonent bi fekk na booba yonent bi boromam wax na ko ni ko wutal ku rénover l'islam il faut ñu wutaat ku rénover l'islam parce que l'islam dafa fay fi mu nekk parce que booba arab yi lii leen dal léegi moo leen dal topp nañu xeex beeg rayante beeg ba Poitiers tubaab yi satoonu duma jullit yi rey si lañ ci mën a rey xalifa ba ca Bagdad ñu rey ko téere l'islam bi yëpp ñu jël ko sopp ci géej gi ngir añaan nga xam ni dem nañu ba nga xam ni bés boobu tubaab yi jëkku jullit yi ca Espagne ca Poitiers ca Europe rey nañ ci jullit loo xam ni fas yi dafa mujj di xuus ci biir deretu jullit yi comme dex ñu jël téere l'islam yi am njëriñ yëpp soog ci géej gi jullit yi nag des ñu coloniser leen ñii français yi ñii anglais yi ñii portugais yi ñii allemand yi baatu l'islam fay jullit yi di doye di rek ba yàlla bëggaat l'islam bi jëm kan mu ni yonent bi seetal koo chargé mu jëlaat bâton de pèlerin bi mu seet ci bilaadul arab gisu fa kenn ku ko doy mu xool ci maghribul arabi ba tam dal ci Abul Abbas ca la ko ni nag jógal amara nabi imamana bi tanazzuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali fa ajabahu bi maqaalihi saafi rida fa jazaahu rabbi bil jazaa'i al ajzali in kuntu baaban lin najaati muwaqiyan mutaalliqan li janaabina alxaami alali fa naam wa illa ayu fadlin kaana li fi daa fa qaala lahum kadalika fa ajali mu ni talaba almataliba istaxaqaqa xubbuhu fa damaanuhu bi jamii dalika yanjali moom la Maodo tënk noonu mu wax ak man jox ma ndigal ni naa ko doxalal tariixaam bi ma di ko doxalal moom laay Suleymaan ni ko kon xanaa yow war nga ma am na woon yonent bi mu ni ko mi ngi nii mu geesu yonent bi jox ko loxo Cheikh jóg bëgg a dem mu laxasu ko ni ko déet bul dema noonu jox ma sa tariixa door a dem muy premier roi du Maroc bi jël ci Cheikh Ahmed Tijani tariqatu Tijani Cheikh jox ko mu may ko mu ñëw ndeysaan gis fi Cheikh dëgg
comme dafa modeste rek mu ni koy ku day ne yow du dëkk ci kër gu mel ni palais laa lay may daal di ko may palais ñu tudde ko Daarul Miraaya kër googu bi Cheikh di faatu mu ni kër gi dana mës a génn sama loxo waa kër waaye bu ñu demee ba mujj jamono sama taalibe dana ko jëndaat delloo ko sama waa kër nañu muñ rek yàlla dogal bi Cheikh nelawee doomam Mouhamadul Kabir jënd benn baax la bu rafet war ko di doxantu nag benn ngoon romb nag doomu buur bi mu ni wax leen Mouhamadul Kabir dabal nekkee ni ko na ma jaay baax la bi ñu dab ko wax ko moom te mu gis boppam mu ne ko ne ko bii baax la buur du ci war sëriñ ci war loolu indi ñagas-ñagas digganteem ak waa kër Cheikh ba ñu jàppante ba mu génne waa kër Cheikh kër ga ba ñu génnee waa kër Cheikh kër ga nag gis nga yàlla de ñu ni leen mag ñi daje ni leen dellu leen ay numaa bi comme yéen seen pap daf ni woon coow dana ami mais su amee na ngeen dellu ay numaa bi mooy seen cosaan bu yem fi nekk di xëccoog buur bi ba doolu du xëccoog buur dem leen ay numaa di toog fa ñu daal di génn nag ndeysaan ca la ñuy dem nag sulee Cheikh guddi ñu sàcc ko pour di ko delloo pour yóbbu ko ay numaa di suul ko fa waa Fass yëg ko dab leen xeex ak ñoom nanguwaat Cheikh indi fekk Cheikh dafa ne woon su ma fiy jógee na ma Ali Harazim balaa de julee bi Cheikh di génn àdduna fekk na ko moom mu aji keroog bi ñu ko sulee ba di ko yóbbu waa Fass da yëg leen dab leen xeex ak ñoom delloo si Cheikh tasanteeg mu teew ñu ne ko julleet mu jullee ñu suulaat la Cheikh waxoon am kër googa nag bon ñu tëj ko def ko waqfu nag waqfu ñuy toog di toog ba ci at yi y a même pas 10 ans benn taalibe Cheikh bu dëkk Mali ñu di ko Mouhamadou Ba moo dem jëndaat ko ci 60 millions delloo ko waa kër Cheikh waaye yàlla dogal kër ga am na 200 ans ñaari téeméeri at màggat na ba toiture ba daanu ba toj ci bi ñu waree kori gi ci lañ doon introniser xalifa Cheikh Ahmed Tijani ndax roi bi daf ni il faut ñu tànn kenn ci njabootam mun toogi xilaafa Cheikh Ahmed Tijani mu nekk suma interlocuteur sama digganteeg waa kër Cheikh ñu daje ñu ni Mouhamadul Kabir moo fi mag moom ma nga dëkk ca Marrakech fa la dëkk am na fa zawiyam ak yëppam ñu ni moo fi mag te moo fi ëpp xam-xam ñu ni kon nag nañ ko jël comme xalifa Cheikh Ahmed Tijani bi ñu waree ba am fukki fan ak nangam lañ ko doon introniser j'étais présent ma jógee dem fekke ji ko après nag buur bi joxe ndigal ni nañu daje feetu 200 ans yu Cheikh Ahmed Tijani ci biir suuf ñaari téeméeri at yi Cheikh am ci biir suuf nañu daje ñaanal ko fàttaliku ko ren lañ ko def ma dellu Maodo si la àndaloon ak
Mansour Serigne Mbaye Mansour dama ko téléphoné mu ni ma tey jii laay dem Italie ci guddi ma ni ko kon seetal koo àndal ku la représenté mu yabal soxna Aïda Sy mu alhaji Abdou maag mooma ànd ak Maodo ak Mansour ak mbayloo mi Makhtar Kébé sax téléphoné naa ko mu ni moom ma ngi ca Espagne di defi conférence ma ne ko kon ça va ñun nii ñoo dem ak yeneen nii mbokki Tijaan dem fekkee ñaan googu ñu doon ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane pour ñaari téeméeri atam ci biir suuf ña ngi ko defee ca Faas ca zawiyam bu tedd ba ci la buur bi décidé itam yabal ministre des affaires religieuses Mouhamad Tawfiq mu ñëw fekke ko bi ñu ko ubbee ca ngoon sa la ñu invité ñun ñëpp ci kër Cheikh ñun ñëpp ñu dem mu ni buur bi ne danaa leen bëgg naa leen bëggale kër gi jox na ko benn entreprise dana ko defaraat ba mu mel na fanaal mu jox ko njabootu Cheikh na ko bàyyam joxe woon Cheikh Ahmed Tidiane ba fee mu nag ñu nga ca di ko defar palais la boo demee xam ni palais la Cheikh ci palais la dëkkoon nekk sultaanul awliya mu nekk tarixa boo xam ne am na wéeruwaay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ko jox Cheikh ni ko doxalal ma ko Cheikh day doxal rek moo tax wax a charte tariqati li tariqati laa lahu daana wax ne charte tarixa bi man moomu ma ko noonu laa ci jote ni ma ki ma jox tarixa bi muy yonent bi moo ma jox charte yi sama yoon ne ko ci ku fi yoole charte yi di yaa xam mu ni itam am na zikar parce que am na wirdu lazim yéen tijaan yëpp ngeen di ko werde tijaan bu dul werdu du tijaan mi ngi mel ni jullit bu dul julli jullit bu dul julli man taraka salaata faqad kafar yonent bee ko wax ku bàyyi julli yéeféer nga tijaan bu dul werdi du tijaan na ngeen ko xam tijaan day werdi al wirdu lazim ba cheikh demee wujda fa la ko yonent bi fekk jox ko téeméeri salaatul fatiha téeméeri listigfaar ni ko jox ko say taalibe ñu di ko def ba mu jógee wujda dem abi samxoon ca la ko fekkaat mottali ko teg ci téeméeri laa ilaha illa allah muy suñu wirdu lazim bii téeméeri listigfaar téeméeri salaatul fatiha téeméeri laa ilaha illa allah ala marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala alislami fi daka yursam Cheikh Alhaaji Malick ne benn yoonu salaatul fatiha njot la ci safara te garanti la sooy dee ci lislaam ngay dee su ko defee loolu mooy suñu sikkar wirdu lazim ak wazifatul yawmiya wazifa téeméeri listigfaar bi siixatil hayyul qayyum juróom fukki salaatul fatiha téeméeri laa ilaaha illallah fukki péri jawharatul kamal ak ñaar am ñu koy def benn yoon par bés mais ñun waa kër El Hadji Malick ñaari yoon lañ koy def sabahan wa masaan moom la Maodo bind moom la ñu digal ndax Cheikh ca Jawahirul Maani dafa wax ni ku man ñaar yi moo ma gënal Maodo nag ni ku man ñaar yi moo ma gënali Cheikh Malick du ko yemaleeg dara moo tax mu indi wasifa ñaari yoon nde kër Cheikh Oumar benn yoon la ñuy def te ñuy sëriñam ñaseen yi benn yoon la ñuy def mais Maodo moom wasifa suba ak ngoon ndax dëggal baatu Cheikh Ahmed Tidiane yi ci Jawahirul Maani nee na muy werdu woo xam ni yéen ñëpp xam ngeen barke ba ca nekk ak njëriñ ya ca nekk ak yiw ya ca nekk ku nekk xam na ni citadelle la bu mën a protéger nit ne mbu bu koŋ la bu jaasi dul bët nee na gaalu mucc la ku ci dugg texe mu jeex nee na nag cheikh wax na ni saaiqu saada yasuqu unaasan ila hadratina ne ku ci bokk yàlla la ci boole
ku ci génn it bu koy yedd yàlla ko ci boolewul. Maodo ni waaw lu ngeen xam nag ci werd woo xam ne per ya yonent bi rek moo ko doon nas fa maa gonoonu ko bil wirdi la bi nadamat yaddu nubuwati. Maodo ne lu ngeen xam nag ci werd woo xam ne per ya yonent bee ko doon nas ak loxoom lu ngeen ci xam ku jàpp texe tout court. su nga defee nag nee na booleeg nag ki la koy jox Cheikh nee na am na garantie mu ni yonent bi moo ko wax ni ko tariixa yay fay sa tariixa du ci bokk, ni ko fekk addunaa ngi dox dana am muxaddam bu bokk sa tariixa ku ko bëgg mu jox la ko. mu ni ko nag moom ragalatul dara, am na boobu garantie jeex na. bi ci des la am solo yow taalibe bi teggin ya mu am ya ñu laaj ci ku koy def na nga ko am bala ngaa werd amal laab booy werd jublul penku toogal toogaay bu jekk xalaatal màggaayu yàlla ak jëmmu yonent bi ci biir li ngay werd yépp loolu lañu bëgg ci werd bi. soo dee kuy commencé werd yi dañu bëgg nga gappariku booy toog soo demee ba yàgg ci ba sax ba mu saf ci sa yaram sañ ngay ferankalaayu waaye kan moo war a ferankalaayu ndax dañ ko laaj sëñ Babacar Si ci Tiwaawan mii xalifa Cheikh El Hadji Malick ni ko kan moo sañ a ferankalaayu ci tariqa bi mu ne ki nga xam ne bu yonent bi day ñëw nga janook moom ak Cheikh de sañ ngaa ferankalaayu ba àggul foofu nag booy boo gappariku. moo tax nit ñi léegi dañuy foye tarixa bi di werd di seetaan télévision mais xam nga ni werd ba dem na léegi télévision bi nga amal affaire di dox ci mbedd mi yoru sa kurus ni yaa ngi laasim déedéet may nañ la ko bu ngànt taxee te it ngay dox ci suuf su laab may nañ la ko bu ngànt taxee te ngay dox ci suuf su laab te boo yegsee ci jawharatul kamal sax boo yegsee ci juróom-ñaari ko dañu bëgg nga toog ba mottali ko door a dem ndax dañ nit jawharatul kamal foo ko jànge ba am juróom-ñaari ko rek ruuxu yonent bi teew te gis nga dama dem seeti ku mag ci tarixa bi nit ku xonq la du nit ku ñuul yàlla mayoon na ko lu rëy ci tarixa bi dafa amoon kasfu xam lu nekk bi nu mujjee gisee Dakar la ma nga dëkkoon ca Mauritanie ba ñu tàggoo daf nañu Abdou Aziz nañu tàggoo tey la ñu mujjee gisee ndax man ren lay faatu ci mois de juillet ci ñaar fukki fan yaa ñeent ma seeti ko benn tàkkusaan mi ngi yoroon kurusam ma ñëw te daf ma bëggoon su ma séenee day ree day kontaan dama koy poser pas mal de questions ci tariqa beeg awraatu tariqa beeg asraaru tariqa teeg waaye bi ma séenee faalewu ma mu béccangal ma ba nga xam ne mu ni waa góor gi lu tax mu def na nii man tam ma bañu ko daal di dem mu bàyyi ba guddi ma jaaraat fa naka la ma séen rek mel na du moom Abdou Aziz kayf xaaluka laa bas min ayna kunta mundu sabaax fan nga nekkoon depuis man ko mais yow ma ñëw fi ci ngoon nga toroxal ma béccangal ma mu ni ma Abdou Aziz
yàlla xam ne ni yëguma la boobu maa ngi jàng jawharatul kamal ruuxu yonent bi teew naka laa lay pale ma daal di àgg sa man quoi ma defe ni ruuxu yonent bi ci xadara ba rek la lay teew booy jàng mu ne déedéet foo ko mën a jànge rek waaw foo ko mën a jànge rek c'est ça mu ne nag mu nekk tarixa boo xam ne boo ci xasee dugg sàmm sart ya ak principe ya dafay purifier sa âme dafay laabal sa xol dafay sellal sa bakkan dafay yar sa jikko dafay yéegal sa roox nee na te loolu yëpp yaa ngi def ictimaad ala kitaabillahi wa sunnati rasulihi ndax première sartam mooy loolu principe bu tarixa bi moo di nee na àggal nañu maa ngi koy jeexal ndax du jeex nee na nag kon doxu xol la boo ci doo dox sa xol mooy dox te nee na doxu xol nag moo ëpp ci dox bu nit di dox nee na ndax boo ci bokkee ñi la ko jox te mët ko sa xol la ñuy surveiller sa xol la ñuy surveiller lu ci nu toq rek ñu yëg lu koy defar ñu xam ko lu koy yàq ñu xam ko te nit mooy xol bu sa xol defaroo nga defaru waaye bu yàqoo nga yàq nee na itam bokk na ci ñoom liñ lay def dañu lay fexe ba nga am équilibre boobu nekk tijaan de gis nga tijaan comportement la mais dignité la il faut ngeen xam ko comportement la dignité la boo xam ne soo ci xasee tënku lépp lu mu mën a doon moo koy féete kaw gis nga drapeau bii nuy tojal ñun ñëpp boo xasee nekk tijaan mais tijaan gi mooy nekk ci kaw drapeau bi xam su ko defee nee na tariqa la boo xam ne dafay jàngal nit équilibre nga am lii équilibre nee na ubbiku diw dafa ubbiku ci wàllu tarixa bi lu càgg ne yii nit ñi jàppe ak ubbiku di xam li xam looy wax naan ëllëg nangam dana ëpp am ak loolu loolu séréer si sax xam nañ ko ngeen baal ma gis ngeen damay dem Gambie toujours ma nettali ko ñëw ba fii ci Thiès ma ngoog dossier bi ma doon yóbbaale Gambie gaawantu bi ma doon gaawantu tax ma fàtte ko sama kaw lal ma ñëw ba Thiès ci Ngelt ma fàttaliku ni document baa nga sama kaw lal ci benn chemise te bëggatuma wàññiku ma woo benn chauffeur mu ñëw moom ma neexal ko 10 000 francs ma ne ko demal Tiwaawan nga laaj Kaatim Touré ku ñuy wax Kaatim Touré moo yore sama caabi néeg mu ubbi ko ca kawlal ba benn chemise ma nga fa nga jox mu jox la ko gaaw nga indil ma ko daal dindi 10 000 francs neexal ko ba ma fekk Thiès ay 1000 francs rek boo ko amee mu dem dellu si ma may ko 10 000 francs ni ko maa ngi fii nag ci buntu gendarmerie Ngent di la nekk fi ma taxaw ma seen benn góoru séeréer mi ngi tomb ni di gisaane ma ñëw tiim ko yaa sama ko góor gi gisaaneel ma waay di ko tooñ dama ko doon tooñ rek wallahi alazim daal di sànni 1000 francs ci kaw tomb yi daal di niin daal di ma yow de fi nga dem fi nga jëm doo fa àgg heure bi nga bëgg a àgg te boo demee dañ la fa may jabarte
ma ni góor gi daal yow seen gisaane gi jàpp ma daal di dellu ci sama oto toog waaye ji ñëw jox ma document bi ma dem ba Kaolack di romb suñu buntu kër seen suma nijaay mi ngi toog ma ni chauffeur bi taxawal ma nuyu góor gi door a dem naka laa teere wut si ko mu jóg dogale bi ni ma ci soo ba léegi maa ngi lay wut ci téléphone ma ne ko lan la woon ba jàmm la mun ma Aliou Wade sa nijaay Aliou Wade dafa gaañu ci kër ma jabeel te dafa dénkaane woon su dee na nga ko jullee ma ne ko waaw mais man maa ngi jëm Gambie man ma dem kër ma jabeel demal nga at place am soo demee ngeen leen dama nekk ci tukki yow laa yebal mu ni ma du ma dem bi muy dénkaane maa ngi fi te dénku ma woon yow la wax ma ni ko gisal waa Gambie maa ngi leen wax 4 heures laa yegg si ñu ngi may nekk 4 heures ca bag ba te kon damay tardé mun ma non dañuy dem nga jullee ko léegi 2 heures nga départ balaa 4 heures daa àgg ca bag ba amatuma pexe man ko nañ dem boo gaaw mu daal di jóg mu dugg ci néegam solo ñu wuti kër ma jabeel ñu ñëw ñu ni ñu famille bi la ñuy nekk ñu ngay jóge Dakar di ñëw xanaa man lonk na ñuy toog di leen nekk ba 5 heures mooy ñu dóore nekk karang sang ma jullee ñu dem armée di suul dellu si waxtaan ak nit ñi 6 heures quart laa ko jël dóore wuti Gambie maa nga àgg Gambie 9 heures fekk naa bag bi wàcc bu yàgg kanootu président bi lañ ma àbbali pour ma dugg ci mën a jàll géej gi 10 heures et demie laa dugg biir Banjul te maa ngi woon 4 heures kon xanaa que li ma wax ni li heure ba nga ko bëgg a yegg doo ko fa yegg wax na dëgg mu des benn bi nag li ma ne woon danañ la fa may jar doon dul def nu tàggoowul ma daal dindi benn somme d'argent jox ko ma ni ko nga jox leen ni leen man ma jégg rek ba ma dem ba tàggoo suñ ma mayee ndigal danaa dellu si mais xanaa xam nañu bon bi ci des ñu ni fekkewuma ko waaye ñu ni suma maam El Hadji Malick moo toog ci buntu zawiya ba ca Dakar ca Tiwaawan benn waay romb ko yore mbuus benn góor nuyu ko góoru séeréer la moom itam mu nuyu ko mu ne ko waaw yow luy sa métier mu ne ko damay seetali nit ñi seen soxla mu ne ko nooy seetali nit ñi seen soxla mu ne ko lu ñu bëgg a xam rek moo wax leen mu ne ko waaw noo koy defee mu ne ko da ngay jël 15 nga tëfli ci sa soxla jox ma El Hadji Malick jël 15 lam ci tëfli mooy fan la yàlla nekk góor gi xool dafa topp tomb yu xool baat sa mu ne Maodo man di góor gi li nga ma laaj jaaxal na ma ndax fu ma làmb rek daj ko mun ko jógal loolu moo tax ci tarixa cheikh du ñu sukkandiku ci kashfu yi kashfu ndax kashfu am na mais su yàggee Maodo ne kashfu lay indi xam ngeen kashfu mooy lan kashfu mooy nga xam lu ñëwagul xam kashfu mooy bu éclipse de soleil xanaa dootoo gis dara nee na bu yàggee loolu la lay jural moo tax ci tarixa cheikh kenn du ci sukkandiku diw nee na nangam dana am ñu ngi seen Cheikh Tidiane ku muus la dafa am temps mu am sécheresse mu am ñu ma seesi ni ma daal dañooy ñëw bëggoon dem ci sëriñ bi mu ñaan ndax mu taw ma dem wax ko mun ma loolu moom ku ci dugg rek yàlla rus loolu ba nag waaw nee na ñaan guy tax a taw daal Cheikh xam ko moom la koy génn moom teg fan la dëgg parce que yéen yi bari tiise rek la su ko defee